Jàngat TV tey nag ñu ngi si kër màggal ko sëñ Moustahine ñu rafetlu wax dëgg yàlla njàmbaate gi nga xam ne jigéen ñi wane na ko ak Baye Fall yi fi toog suñu yaay Fall yi di ko am contentement tey bisu màggal 2025 ñu daje beeg sunu Baye Fall yi yaa yi nga xam ne nelawuñu benn yoon ñu ngi si liggéey bi ma daje fee ñaar ñoo xamante ni ñu ngi nii toog kii mi ngi yor kaasu wasam di naan sëñ bi mën nga ñëw baaxee rek ñaari kàddu yoo xamante ni da nga koy wax ci màggal gi incha allah. waaw salaamaaleykum mbokk taalibe yi ñu ngi leen di ziar bu baax a baax mbaa lépp tawfeex waaw gis nga de màggal gi moom mu ngi nii dafa chaque année day gën di tawfeexi moom kër sëñ Moustahine moom lii moo fi nekk togg ñam togg ba mu baax defar jox mbokk taalibe yi parce que màggal mi moom daanaka loolu la jaamu yàlla ak bernde la. ñu ngi di am contentement bu baax ma lay laaj nan nga gisee liggéey bi fii ne ak soxna yi. waaw liggéey bi moom macha allah gars yi ñëpp a ngi si daanaka sax dafa am na ñu veillé sax démb te am nañu teel a yeewu nekk si ndekki teel na pare waaw taw féexe na daal macha allah. lay jaajëfal bu baax a baax ma xool sama naataange bi macha allah moom dafa bég ndax boobu ba léegi mi ngi reetaan daa mel ni mi ngi dund moom cawate gi bu mbégte bi bu baax a baax a baax. waaw ma ni kontaan rek sama kontaan tegu ci seen kontaan teguwaat ci suñu kontaan ñu kontaan rek waaw dund mbégte rek saa su ne moom bon nii lañ koy defee quoi ñu ànd fee ak Jàngat TV mu ñuy couvrir lu rafet bon depuis daaw ba ren te boo xoolee daaw xam ren xam ni lépp a ngi changé quoi liggéey bi gën naa yaatu taw féexe na teranga yi gën naa bari waaye nag dañuy sant suñu kilifa suñu sëriñ suñu buntu su yoonu sëriñ Touba bi muy Cheikh Mouhamadul Moustahine Mbacké ibnu sëriñ Moussa Nawel xam ni jàmbaar la lool si yoonu sëriñ Touba bi kon dañ ko naan Mbacké Balla jërëjëf ci sa laaw daal bëgg nañ daal ñun moom kontaan nañ dañuy ñaanal képp koo xam ne ñoo nga fi boo fi indee jàngoro yàlla na ko suñ borom saafara saa borom yokkal ñu ay tawféex di ñaan yàlla sëñ Touba daal ñuy boole ci boppam daal saa su ne daal loolu la ñuy def mais nag bëgg nañ quoi bëgg nañ. waaw comme ni mu ko waxee bég kontaan continuer di leen jaajëfal bu baax a baax a baax waaw comme ni nga ko waxee kon macha allah kontaan continuer asalaamaaleykum tey ñi ngi teewaat fii di présenter sunu yaay booy bi moom tamit mi ngi dund mbégte 18 safar gi 2025 yaay lan nga mën a wax tey si bisu sëñ Bamba bi. xanaa di bég rek di sant yàlla di ñaan yàlla ñun ñëpp ñu di ko teewe ay ati at maa ngi bég di ñaanal waa kër gi di ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi loolu te wér. lii mu jiite mu yàgg koo jiite mu yàgg ci ay loxoom lool te mu sut maamam ma ko yar aw fan ñoo ngi ñaan yàlla dooli nu ay ngëneel ñu nit ba nu man di ñëw te di jàpp ci màggal gi bu baax a baax màggal gi neex na kër gi neex naa dal jeeg ji baax na ñu yaatal nañ ñu ci waañ wi dinañu lekk ba suur dinañu naan ba màndi te duñu nu laaj dara xuloowu ñu xeexu ñu jàmm rek a fi nekk waaw di ñaanal sëñ bi rek ca kaw ca kanam. lan nga mën a wax ci liggéey bi nga xam ni soxna yi ñu ngi ko fi amal tey. liggéey bi sell na soxna yu góor lañu lu ñu xam togg nañu ko togg nañu ñam yi bari na joxe nañu ko yaatu nañu yaatal nañu man mii sax aawa kër gi moo ma woddu nii te lii ma sol nii moom la solal boppam at mu ma fi ñëwee nag ak lim may jox kon maa ngi ñaan dellu ñaan di ñaanaat sëñ Modou Seyine yàgg fi ak njaboot. kon ñaan yaa ngi noonu maire bi wax na kàddu yi am solo di ko jaajëfal sunu yaay boobu ñaawul bi kon màggal gaa ngi nii bés bi moom ni mu toll nag noonu la borom toll di ñaan yàlla sunu borom ñu fekk ay ati at di ñaanal ñëpp wax dëgg yàlla ñu ñëw màggal si ay ati at macha allah di leen jaajëfal bu baax ak Jàngat TV dañuy jàngale di xam di xamle. salaamaaleykum man la waat encore di nuyoo di leen jaajëfal ak Jàngat TV toujours comme ni ñu koy waxee di jàngale di xamle te di xamle tey nag ñu ngi si waañ bi ci kër sëñ Moustahine comme màggal 2025 ñu fekk fi ay soxna yoo xam te ne ñu njàmbaar ànd ak sunu Baye Fall yi nga xam ne boobu ba léegi tooguñu tey loolu nga mën a wax ci bés bi tey. soxna Ndeye Touré macha allah ñu ngi ziar ñëpp di sant ñëpp di sant sëñ Moustahine di ñaan màggal bi yàlla nañ ko fekkee at yu déwén at yu bëree bëri comme li nga wax nii rek chaque année ñoo ngi nii ñu ngi ciy jàpp ci liggéey bi di jéem a barkeelu ci liggéey bi ci liggéey Serigne Touba di ñaan yàlla lépp luñ fi liggéey ak lépp luñ fi def ci màggal bi yàlla nañ ko yàlla boole ñun ñëpp ci barke Serigne Touba ci barke Cheikh Moustahine ñun waa waañ bi
lan nga gisee liggéey bi depuis bu màggal bi commencé ba léegi. liggéey bi macha allah comme d'habitude comme année yi ñu ko doon defee yëpp macha allah ñu ngi nii di jàppale waa waañ bi ak madame Mbacke soxna Aram Kan ak suñu naataangoo Daba ak mbokki taalibe yi chaque année dañ koy kii rek dañuy jàpp ci liggéey bi comme ni nga ko gisee nii rek kenn toogul nit ñaa ngi liggéey macha allah liggéey bi yëpp jaar na yoon ñu ngi ci barkeer yi ñu ngi ci berndeel yi ñu ngi ci lépp macha allah. di ko jaajëfal moom sunu soxna su baax si nga xam ne si kàddu yi nga xam ne jox na ko fi partage ak ñun di leen jaajëfal bu baax a baax di leen sant di leen gërëm waaw comme ni ñu koy waxee rek ñu ngi ci màggal gi bu ngeen tàyyi duñu tàyyi di leen won ci image yu baax di partage ak yéen sunu liggéey yi nga xam ne soxna yi ñi ngi koy def ak sunu Baay Faal yi waaw ak Jàngat TV moom xaar leen ko toujours di leen won image yu baax yi ngeen soxla ci màggal 2025. neex lool macha allah. fu neex commencé fu mu neex jeexee fa la commencé dem di sant bu baax a baax ñaan yàlla yokk xéewal gi ñu fi ñëw màggal gu bëre yàlla dafa ñu gudd fan ak wér ak suñu borom kër yàlla yokk dooleem mu yàgg di ñëw di màggal ko si monsieur Mbacke macha allah sant rek sant sëñ Tuubaa bu baax a baax sëñ Tuubaa dafa dem liggéeyal ñu fekkeewul dara Mbacke baal la ñëw fekkee lépp te day gën a neex nag ci kaw la jëm ci kanam incha allah ndax sëñ Tuubaa amul tànk ginnaaw tànk kanam rek. ren boo defee ren benn déwén dis ngay def sëñ Tuubaa moo demee noonu mbir sëñ Tuubaa man sëñ ma wax damay jooy sëñ bi nu ma sori sëñ Tuubaa ne suñu sëñu waram kër nekk sëñam nekk xaytam ñaan yàlla gën a yokk kóllëre bi rek ñu gën a doon nekk taalibe takk laxasaay rek liggéey sëñ Touba ndax moom kese moo ñor sëñ Touba rek moo ñor lu ñuy def ren ci màggal gi li ñu bëgg ren def lu ko ëpp di ñaan si bàkk Seexul Xadim amuñu ko dul moom. waa di gërëm nag sëñ Ablaye di ko ñaanal yàlla Ablaye ñaan lu ma ren doon mu mën lu ko ëpp moo sama borom kër Youssou Diop ndax seen taxawaay ci màggal gi rafet na trop. te sëñ Tuubaa kas nañuy liggéey moo leen ñor moo tax ñuy jóg kan leen ñaanal lu ñu mën ren doon ñu mën lu ko ëpp te yàlla bàyyi leen fii ñu am wér toog ba seen njaboot gi leen aw ci liggéey sëñ Tuubaa bi ci barke Seexul Xadim di gërëm nag soxna mi ñoom soxna Aram soxna Jaara ak soxna Asu ak doom seen mo seen yëpp macha allah di ñëw ubbi leen lépp ubbi seen néeg yi taal clim yi man laay jàllaa ñoo douche yi macha allah yëpp set nga ñëw ne sa jàmmeen sa biir kër nga nekk ñu ngi leen di gërëm bu baax ba sa neen yàlla di gërëm leen seen taxawaay yàgg si barke Seexul Xadim di gërëm nag ñi may mee sama aaw bi kenn Camara deuxième dame naan yàlla bàyyi leen fi ñuy gudd fan di fekkee at yu bëri ak suñu chéri bi si moom suñu chéri la mooy altaaf mii suñu njëkkee la mooy njëkkeel buur yàgg fi loolu te wér barke Seexul Xadim ñëpp yàgg fi si barke borom Touba. dama ko damaa farax